sur ce cas là maa ngi wax ci li leen teeree am nucléaire alternative wu bañ a am nucléaire maanaam nga xam ne sur ce cas là day mel ne attaque nucléaire lay doon daal laa bëgg a wax. maanaam lii bu ñu ko doon def day mel ne attaque nucléaire lay doon parce que nucléaire bu Israël mooy explosé biir Israël bi moment boobu noonu. non c'est pas ça bombe thermobarique puissance de feu la boo xamante ne nii même su ko Iran amee capacité bu mu ko war a projeté weesu na ndax waxuma la ci centralu Israël mais su ko utiliser woon ci benn base américaine wala ci désertu Israël bi au moins ça allait calmer les gens mais ñoom Iran ñoo ne la dañoo araamal lépp luy arme de destruction de masse. te bu ñu nee arme de destruction de masse ci seen fatwa boobu c'est y compris les armes thermobariques nucléaires chimiques biologiques radiologiques tout est haram pour yéen tout yéen a ko araamal voilà donc suñ ne la bombe thermobarique man xamaguma ci Iran mu déployer benn arme thermobarique bëgg naa am information boobu xam ban cosaan la jógee. li ma xam daal mooy am nañ ay têtes multiples am nañ ay charges explosives TNT yu am doole loolu xam naa ko et aussi xam naa ne ñi ngi doon liggéey ci wàllu fusion nucléaire pas fission mais fusion nucléaire voilà ñi ngi doon liggéey itam ci wàllu stato-réacteur ak ci wàllu propulsion nucléaire mais sëñ bi ku yegg foofu yëpp boo mënee defar bombe thermobarique war nga mën a defar benn tête nucléaire au moins connaissant que sachant que soo amee arme nucléaire même bu dee benn la dana dissuader say ennemis ba duñ la attaqué mais soo amoon téeméeri junne bombe thermobarique danañ la attaqué looy def téeméeri junne bombe thermobarique du tee ñu attaqué la mais benn tête nucléaire soo ko amee kenn du la attaqué léegi finalement bu dee marketingment parlant ci wàllu marketing rek utal nucléaire moo ëpp njëriñ kon. daal mayuñu dara quoi même Ali Khamenei dañuy wax ne vidéo bi ñuy publier kii dañuy gis ne loolu menace boobu dañ ci en fait loolu la ñu bëgg a wane message parce que dañ ne carte bi ci miir bi léegi ñu wax ne maanaam démona moom moo fa nekk. d'abord du ma leen may dara di comme Dame wàcc na kay Dame moo fi nekkoon ma leen doon may dara yéen ki léegi d'abord vidéo bi c'est pas une vidéo officielle maanaam duwul vidéo boo xam ne ay organes yu officiels yu Iran seen organe de communication ñoo ko publier mën na nekk benn waaye nii benn Dame moo toog nii rek wala benn Cheikh Baye moo toog ci ordinateur am wala benn crypto defar vidéo bi tasaare ko ñu pas commencé di partager ça on le sait yu mel noonu yàgg naa am voilà. ça c'est vrai vidéo bi moom c'est vrai mais xam naa ne daal des fois nag dañu may xam naa nag man li ma jàpp mooy Khamenei ci fatwa boobu nga mere rek waaye xam nga Iran moom wax dëgg am nañ ay convictions yu ñuy demee te jullite nañ te kii nañ ba tax na xëy na duñ bëgg di faat ay bakkan comme nenn ni waaye daal di lompañ loo ab adversaire militaire ci népp luñ ko mëne comme nañ ko doon waxee ci commencement bi ne ay bëtam ak noppam moom déjà kii nañ ko. man nag d'accord naa ne nit loolu yëpp dëgg la waaye nag wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin bi ko alxuraan di wax daf cee bokk nga am quwwa boo xamante ne turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum mooy ngeen dissuader leen waxu taqtuluna mais turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum maanaam daal Khomeini bi muy jël fatwa boobu man waroon na maa woo ma jox ko conseil leneen li ci des nag moom xam naa ne moo ma ci ëpp xam-xam moo ma ci raw mais spécifiquement fatwa boobu balaa ma koy bind waroon na ma cee woo ma jox ko conseil. wala mu jëloon waxu Staline bi. li Staline waxoon na nit di leer du pour xeex mais pour politique la. suñu doomu nijaay bi nekk fële Corée du Nord borom tubéy ju rafet ji ma leen wan sànq la moom mu ngi nii kii xeexut ak kenn xeexut ak moom. mu ngi ci jàmm et puis seen Iran xam nga problème bi lan la li gën a nekk problème mooy. tey xoolal Iran lan la ñuy bombardé ci moom. ay pont ay train ay chemin de fer. ay usines ay universités mais loolu yëpp ça participe ci économie réew mi maanaam soo amee arme nucléaire dafa lay mën a may xel mu dal nga mën a liggéey sa économie développé ko parce que kenn du ñëw menacer say infrastructure say usines say universités say pont say chemin de fer say autoroute maanaam Iran su amoon arme nucléaire nii tey dana mën a développer économie ak xel mu dal parce que du am benn menace buy peser ci ay infrastructure mais xoolal tey liñ ko yàqal économiquement ñaata milliards ñaata dizaine de milliards la ko nar a juralaat pour mu defaraat loolu yëpp université yi ñu bombardé
barki démb xaw ma mooy université Cherif bi am na benn département bu ñu fa bombardé département buy jàngale la ci wàllu buy liggéey la ci wàllu kii laser ak plasma maanaam niveau technologique bu toll noonu niveau science bu toll noonu ñu yàqal la ko nii te mu leer na ne Kim Jong Un kenn du dem yàqal ko moom bosam parce que tout simplement am na arme nucléaire ay doomu dëkkam di jàng ak xel mu dal sëñ bi ne serait-ce que lii jar na dem uti arme nucléaire ne serait-ce que lii jar na ko bu la leeree ne soo amee alarme sa biir kër sàcc du dugg si et par conséquent di nga mën a toog sa biir kër jaamu sa yàlla nu mu la neexee liggéey ni mu la neexee ak xel mu dal mais ne serait-ce que loolu demal nga uti alarme c'est pas pour déranger les voisins mais c'est pour nga sécuriser wu nekk si jàmm mën a dund sa biir kër ak xel mu dal mais mu ngi ñuy xoolal tey li mu leen jural au lieu ñuy concentré ko ci seen développement socio-économique ñi ngi tal ni ñuy défendre seen bopp yeneen réew yi am nucléaire yëpp ñoom ñu ngi tal développement socio-économique parce que wàllu défense dépassé nañ foofu ba pare ils se sont sécurisés yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na leen yàlla jéggal ñoom ñaar seen fatwa majalisien bi quoi. non man kay daay li ma bëgg mooy di défendre majalisien yi ak ay info yu kii yoo xam ne nii danay wan ne buñ deful lii moo tax defuñu ko daal mais 25e amendement bi maanaam lan moo ci nekk. da ngay dem nga déglu kii mooy suñu analyste géopolitologue bu mag boobu ci Sénégal borom Sukkay 35 moom soo koy déglu dina la wax ne tel vie dara desatu fa rasé nañ lépp Israël jeexal nañ lépp Iran yàq na lépp. waaw moom. Aram Sarr am na de. Aram Sarr ñoom danañ dalal seen xel ak ñoom sëñ Jili. sëñ Jili de ñu ngi koy ji. non c'est vrai tey da ngaa ñëw pour kii ñu mais xam nga man moom saa yi waaw man ay info yu kii laa lay tegal la ko taabal ne ne info sàng ma ngi nii te wax na ne li mu wax moom lu jàppale majalisien yi la dana défendre tuuti majalisien yi waaye xam naa ne daal doy na war daal majalisien esprit majalisien gi nag ñoom moom dëgg yàlla. nee nañu Hezbollah dafa occupé sax ay territoire ci biir Israël man loolu yëguma ko woon Hezbollah dañoo def incursion ci biir Israël ba occupé ay territoire. doon naa lire loolu mais damaa jàppoon ne il faut ma liiraat ko ci yeneen organe pour xaw ko kii. du man maa ko wax de man waxuma ko. je dirais jamais ce genre d'énormité là. donc dama ko lire que waaye ña ma ko lire dañ maa doyut daal ña ma gis ñu bind ko dañ maa doyut gis naa ñu koy kii mais doyuma maanaam lu mu doon waaj 25e amendement bi damaa gis gars yi di ci insister depuis sànq ba léegi mais xam nga min nga amaan kii boobu noonu article boobu noonu lan moo ci nekk lu war a menacer Trump kii ma. article amendement bi dafay wax par exemple d'après li ma ciy jàpp de dafay wax ne su fekkee ne vice président bi ak membre du congrès yi wala boog membre de l'administration bi constaté nañu incapacité notoire à diriger. Le pays moo xam incapacité physique wala psychique dañuy bind lettre congrès bi pour destituer le président et après un vote le président est écarté et le vice-président devient président par intérim. Donc li tax ñu nekk di ko évoquer parce que Trump li mu nekk di def nii daf mel ni il n'a plus sa tête à 100% donc dañoo bëgg a invoquer incapacité psychique pour kii ko pour écarter ko J.D. Vance jël rendi. ok loolu tax gars yi di kii parce que nag man Trump boo koy xool dafay mel ne ku ñuy toroy koo xam ne ni kii yul am na beneen info buy circulé buy wax ne Pakistan en fait iranien yi wax nañu waa Pakistan ne leen lu gàtt ñi ngi 15000 missiles ak 45000 drones waaye loolu tamit dafa mel ne est-ce que du benn info booy jox sa bu doon loolu lañ dese est-ce que danañ ko jox américain daal est-ce que danañ ko joxe comme noonu. Iran du joxe nombre de missiles yaakaaruma ne information boobu yor na en tout cas bu fekkee ne américains yi la ak israéliens mën nañoo am ay yoon yu ñu xamee à peu près li Iran am buñ naxul seen bopp à peu près laa wax nag buñ naxul seen bopp mais li wér te wër mooy ay capacité Iran moom dépassé na ay 15000 missiles loolu moom wax dëgg yàlla. voilà daanaka ko diggal 100000 moom. 124 000 missiles 124 000 missiles la Hassan Nasrallah waxoon sëñ bi Hezbollah su mënee am 124 000 missiles imagine Iran mi dimbale Hezbollah lu mu war a am. waaw. sëñ bi dafa am benn occidental dafa mës a waxtaan ak benn officiel iranien di ko laaj ci seen missiles yeeg seen tax ngeen di fabriquer ay missiles yu bari nangam. iranien bi pour dalal xelam jeexal conversation daf ko ne daal pour gàttal
li ma la mën a wax mooy nous fabriquons des missiles comme vous fabriquez des cigarettes maanaam ni ngeen di fabriquer ay cigarettes ñun noonu la ñuy fabriquer missile. ça veut dire beaucoup de choses. xam naa majalisiens yi ñu ngi lay dégg xam naa xëy na waaye maa ngi gis sax ñu ne iranien yi dañoo am ay kii ci Dimona ci dëkk ba nag lañ wax the city of Dimona xëy na dañuy jege ji base ba tuuti lay wan ne xam nañ fi yëf yi nekk daal ñun majalisiens yi moo xam nga dañoo baax mu ëpp de kurus de kii waaye léeg-léeg ñu def dara ji koy caacaak dong gi bu ñu dikkalee daal. man damaa xamul sax léegi yéen waa Sénégal ñoom jabel ñekk yeneen kii ñuy faj ay ndigg yu métteeg ñuy sànni korte yéen xanaa seen korte yi ngeen di sànni du jàpp ay Donald Trump ak ay Netanyahu ana sànnikati korte yi lu dal nit ngeen ne martaba moo ko alak martaba moo ko yàq du ngeen alak Netanyahu s'il vous plaît. nappaatekat yi nekk Sénégal di napp nit ñi suba ngoon gu dégg ba ci ku wax ngeen kii ko. waaw Chaba maa ngi jaar waxtaan bi neex na de. Khalil maa ngi delloo ziar bu baax. xam naa déglu bi yàgg na quoi xam naa léegi moom war a maa nekk géopolitique quoi di def géopolitique ni ñëpp waaw mais li nga wax moom kenn mënu see teg dara man moom daanaka maa yow ñoo si bokk gis-gis quoi yeah c'est ça quoi parce que man aussi dama jàpp ni fatwa boobu peut-être man dama gis ni nit ñi parfois aussi bu ñuy appliquer benn affaire war nañoo xool wala bu ñuy convoquer yenn textes yi war nañoo xool ki ko doon wax ci ban contexte la ko waxee xam nga contexte aussi day déterminer maanaam discours doomu aadama bi ak taxawaayam parce que buñ defee fatwa nii xam nga bombe nucléaire dafa xaraam ak yooyu te tey ji yow ñoom seen mesures yi ñuy sànni maanaam day def ay dégâts de masse de mën naa rey plus de 100 personnes parce que bu leen fekkee si mbooloo moom ku mu fa fekk da ngay dee loolu lan moo ko wutalee ak bombe nucléaire te aussi parfois dañuy wax ni am na loo xamante parce que bombe nucléaire aussi man li ma gëm leen la quoi maanaam kenn du ko mënta nekk loo xamante ni si maanaam gëwma ni ba àdduna tukki nit dina jël bombe nucléaire di ko dóor fenn si jamono biñ toll nii c'est-à-dire que man dama jàpp ni moyen de dissuasif la quoi te aussi comme ñoom dañoo nekk ak benn noonu boo xamante ni si am na ko te moom nëbbu ko yow aussi soo ko mënee am danga ko war a mën a am quoi man buñ taxawee nag ñoom xam nga ak boo xamante ni day def ay dégâts de masse wala day def ay tueries de masse man loolu gëmoo quoi peut-être comme ni ko Cheikh Baye waxee dafa am ñu nekk seen biir ñoo xamante ni ils travaillent pour les États-Unis ils ne travaillent pour leur pays ils ne sont pas des vrais patriotes mais juste ils travaillent pour les États-Unis man loolu laa gëm quoi ñooñu nekk seen biir nag peut-être ñooy jéem a jëmmal fatwa boobu di ko dëggal nii mën ñu ko defar mais ku mën a defar ay missiles balistiques ku ko mën a defar di rey ay doomu aadama te yow kii ñëw di la dóor bu lay dóor xam nga xoolul fu mu lay dóor lu mu mën a rey si sa doom si sa askan da koy rey lu mu mën a rey seen njiit da leen di rey lu mu na mën a yàqal dala koy yàqal kooku noonu boobu boo taxawee nga gis nga yor arme boo xamante ni yow soo ko brandiree dootu la rey wala dina arrière nga yor ko ni cel wala nga mën koo defar ni doo ko defar non vraiment loolu moom man dama gis ni ñoom moom naïveté la quoi naïveté laa ko jàppee parce que ñoom te du kenn parce que bu doon Israël rek la sax nga ni ndax mais ñoom ñaar dañuy booloo Israël États-Unis ñoom ñëpp di la dóor matin midi soir di la bombarder di la rey yow nga am benn arme boo xam ne soo ko brandiree xam nga di nga am jàmm nga ni doo ko defar loolu moom naïveté la wala dof quoi man noonu laa ko gisee. beneen bi si topp aussi mooy man benn dëkk rek laa xam bu am bombe nucléaire ba noppi développé wut muy Pakistan boo ko xoolee par rapport ak yeneen dëkk yi te aussi Pakistan man damay jàpp ne yi def tout bourgeois quoi Pakistan mu wóolu ma ne man je pense que bien que ni ñoom te loolu sax moo am les Pakistanais dañuy travailler ak les Américains parce que tey jii boo xoolee régime bi nekk Pakistan régime militaire la seen président moo fa nekkoon xam nga bi ñu demee ba xam ni moom indépendance lay brandir xam nga defut ak neen américains yi gars yi dañ ko faa jëlee ba actuellement mu ngi Imran Khan ba actuellement mu ngi jël ba tey génn aussi man je pense bien que iranien aussi nay vuñ ko waa dofuñu
parce que gëm naa ne buñ leen wóoloo yéen wóolu yi États-Unis mën naa doxe ginnaaw jaar foofu def leen duñ leen def vraiment man loolu laa gis quoi. ba noppi li ñuy wax ci majalis man sax xaw ma tur bi lu mu wund mais sànq Iraad yaakaar naa moo ngi koy wax lu demee noonu la sëñ maa ngi vidéo boobu sax laa posté sànq sëñ Cheikh Ahmed Tidiane di si wax mu ne dafa ñëw si waa ji papaam gaañu mu ne ko sama baay di waxoon na mooy toog si kurus gi rek si sijaada man toog si sijaada bi yor sama kurus sëñ Ahmed Tidiane si ni ko radiyallahu anhu ni ko boo ko defee di nga torox waaw boo ko defee di nga torox maanaam ñun diina bi ñun esprit bi ñu yor ak maanaam man dama jàpp ne daal dese nañ koo dégg quoi ñun diine bi bu ñu jàppee ne diine bi moom question de nooy jullee ñooy jàppoo nooy sangoo xam nga nu ñuy tudde doom nu ñuy sangee néew xam nga bu fekkee foofu rek lañ ko bëgg a wéer man jàpp naa ni romb na foofu quoi diine bi moom téere yàlla bi romb na foofu waaw te man dama jàpp ni dooguma la nee na dafa indi téléphone kër sëñ Babacar nee na mag ñi naan lii bu Maodo doon dund di ab du am téléphone ci kër yee déglu naa ko si moom naa ngi koy déglu bi nee na mu ne def tuuti sëñ Fallou woote ci ñu ko communiqué waxtaan sëñ Babacar ne yaayati nga mag ñi de lii de bu amul woon xam nga ne ay ndaw jóg moo tax bi lay majalis baax majalis nag ma firil la ko mooy lan mooy ñoo xam ne dañuy guddal seen ëpp sikkim di ëcc seen ëpp sikkim dooxal seen digg bu ñuy dox te gaaw mën a waaxu di si yor socc bu gudd waaw doox nag ñun la laa shakka xaram ñooñu ay majalis ay ok te ku si feebar boo amee soo amee ku la jox billet avion nga dem États-Unis wala France dem faju wala di wër ci ministre yeeg député yi pour normalement def ba am passeport diplomate pour boobu saa boo bëggee dem seet sa mission à l'extérieur dem te yow bu ñu la waxee la xam-xam boobu nañ ko joxe ci université yi joxe ko ci dëkk bi nit ñi xam ko nga ni déedéet te man jàpp naa ne bu noppi aussi dëkk yi war nañoo changer quoi parce que développement aussi moom fi muy commencé mooy indépendance te indépendance moom pour nga am ko foog nga am armée bu dëkkër te armée moom bu ñu ko waxee mooy industrie d'armement moo tax ñuy wax quoi mais dëkk boo xamante ne yow tey jii bu ñu la envahiroon yow mënoo amoo xam-xamu defar ay munitions ba nag nga bëgg a wax indépendance loolu tur la rek c'est ça quoi ba si waxtaan suñu Cheikh Ahmed Tidiane même dégg naa sax après ça sax même bi mu jëndee oto gars yi dañu ko ñëw di ko booleeg sëñ Babacar Si ni ko Cheikh am na oto nee na mu xëy sëñ Babacar Si mu wax sëñ Mansour ni ko bu xëyee bu war a dem tool rek dawalal oto bi nga indi ko jox ko mu xëy war a dem tool yi seeti taalibe si tool yi ñu indil ko oto bi mu dugg si dem ñëwaat bi mu ñëwee dañ lii de bu fi amul woon moom du baax quoi te boobu bëggaane dem daan dem di àbbi oto ñu ko yóbbu moo lay wan ni jamono dafa ñoom dañoo dégg jamono daal surtout seen Cheikh Ahmed Tidiane Si moom même vraiment moom ku dégg jamono